bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñiy topp ci King Taalif. tey nag ñu ñëw andi leen histoire doylu muy histoire bu doy waar boo xam ne dafa amoon benn góor boo xam ne dafa doonoon ku bari xaalis lool waaye nag bari xaalisam gi bari xaalis gi teewul saa yu nekk bu ko neexee di jàmbat li muy am lépp daal dara doyu ko ci. lu mu tabax kër lu mu rafet teewul du ko doy du teemu xeeb naan su ma defaroon geneen kër di tabaxi kër di teg rek di wut ay oto di teg rek daanaka doyluwul benn yoon. mu nekk ci loolu waaye nag amoon na benn doom boo xam ne moom da koo bëggoon lool. benn bis mu wax doom ji ne ko dafa bëgg ñoom ñaar ñu daldi ànd daldi tukki ndaxte it moom dafa amoon daanaka suuf ci àll bi. léeg-léeg defaroon na fa benn kër boo xam ne dafa daan dem di fa nekk waaye ci wetu kër googu ñu nekk it téewul amoon na benn kër goo xamante ne ma nga foofu noonu mu am ay tool am genn góor goo xam ne dafa nekk ci tool yooyu ak ay doomam daanaka seen kër gi demeewul noonu mi ngi ràpp lool waaye góor googu noonu mi ngi ànd ak dal ak xel mu dal foo ko fekk day bég. bi ñu àndee nag ñoom daal di dem foofu ki nga xam ne moom mooy doomi borom alal ji léeg-léeg daf daan dem ci ñooñu ci seen kër gi foofu nga xam ne sorewuñ fa ak ci seen tool yi bu demee nekk ci seen biir daal di fay toog mu gis ñoom ni ñu dalee ak saa yu nekk mbégte mi ni àndal ki nga xam ne mooy seen waajur daal di leen di yar lool yar leen ci diine lislaam di leen xamal lépp loo xamante ne war na leen koo xamal saa yu liggéey jotee ñu dem liggéeyi saa yoo xamante ne jaamu yàlla jot na ñoom ñëpp daal di jaamu yàlla mu leen di jàngal xamal leen waaye ñoom ñëpp ñu mekk fa ak li ñuy ñàkk ak li ñuy dëkk fu wéet daanaka ñoom yëguñu loolu sax. ndeke lépp gone gi mi ngi koy seetlu waaye nag dafa doonoon gone goo xam ne dafa daal di am xel lool ñu nekk ci loolu ba nga xam ne ñibbi jot na mu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy waajuram ñu daldi ñibbi mu daldi ne ko ndaw yow noo gisee dem bi ñu demoon fii xanaa fan yiñ fi amee de war naa metti ci yow ndax xam naa ne day xamoo àll. doom ji xamal ko ne ko baay man kay wax dëgg yàlla neex na ci man bëgguma woon a ñibbi si sax ndax fee ma daan dem dafa neex ci man lool. mu ne ko fee ak ñu ñàkk ñee fa nekk nga xam ne amuñu dara. mu ne ko baay bul wax dara man day tukki bi neex na ci man lool te loolu day waroo ko wax ndax man de gis naa ne ñee lu ñuy ñàkk ak seen ñàkk gi kee de ñàkkam googu dafa mel ne yëgu ko te yow mii alal ji nga am damay gis saa yu nekk da ngay jàmbat naan awma lii awma laa te moom day mosuma koo dégg muy jàmbat benn yoon. mu ne ko te ñun dey lépp lu nu am man jàpp naa ne ñoom am nañ ko. daal ne papa ji ñun ñi ngi nii benn xaj lañ yor suñu oto bi te fu ñu jëm dañ ko yóbbu man gis naa ca seen kër ga ñu yor ñeenti xaj. mu daal di koy xamal daan ne ko suñ kër ñoo ngi nii am na piscine boo xamante ne saa yu nekk fa la ñuy nekk te ñun fee ñu nekk man gis naa fa dex ñoom tamit dañ fay dugg di sang dex googu dafa mel ne neex na ci ñoom ba dàqal leen piscine. mu ne ko ñun suñ kër dañ koo miire ba mu daj mu am lépp ci biir mu ne ko ñoom tamit gis naa ñu wërale seen kër ga ay seng ak ay ñax te it loolu mi ngi suturaal seen biir kër gi ñun am nañ ay làmp ak ay yépp ñoom it gis naa ne weer wi ak biddiw yi mi ngi leen di niital bu guddee. daane ko te ñun am nañ télévision am connexion internet am lépp waaye ñoom day gis naa ne ñun li muy neex ci ñun ñoom tamit daanaka bu guddi jotee ñoom ñëpp dañuy dajaloo benn barab ba mel ne ñoom ñi ngi seetaan télé wala ñi ngi nekk ci internet bi te loolu sax moo gën ndax da leen di gën di jubóole ndax xoolal ñun suñ kër daanaka buñ toogee ci télé bi wala ku ci nekk ci sa téléphone ngay nekk kenn du wax ak sa morom. mu ne ko waaye ñun ñi tamit day am nañ àdduna lépp loo xamante ne day bëgg nañ ko ci àdduna ak lu mu mën a doon am nañ ko waaye papa ñun day man gis naa fee loo xam ne jaaxal na ma ndax ñun day doonu digal ñuy julli di jaamu yàlla jàngaloonu alquran defaloonu dara
dag noo bàyyi ci loolu rek lépp loo xam ne bëgg nañ ko wala lu ñu neex rek daanaka nga ànd ci ak ñun te man day gis naa ne bu dee àdduna nag moom ñun am nañ ko waaye ñee de gis naa ne amuñu àdduna waaye am nan yàlla ndaxte day ñoom foo leen fekk dañuy liggéey buñ noppee nekk seen kër foo leen gis ñi ngi bég di kontaan te ñun day lekk yu neex yi ñuy lekk ñoom it damay gis saa yu nekk lu ñu togg day neex ci ñoom lool ñun ñi ngi wut ay ginaar ak lu nekk waaye ñoom tamit fee ñu nekk rëbb dafa bari dañuy rëbb saa yu nekk yàpp wi ñu lekk ñoom tamit dañ koy lekk kon man day wax dëgg yàlla gisuma luñ leen ëppalee benn yoon mbir mi day doylu dong la te gis naa ne it ëppalee nañ ñu yàlla sunu borom ndaxte day ñun ñii daanaka doo ci digal kenn muy jaamu yàlla ba ci yow waaye ñoom ñii sax day saa yu nekk muy guddi di bëccëg suba di ngoon ci loolu rek la ñuy nekk man day wax dëgg yàlla dama leen a ñee ci loolu kon nag man jàpp naa ne ëppale gi ngay xalaat ne ñun def nañ leen ko ñoom sax ñooñu ëppale ndax lépp lu ma lim ne ñun am nañ ko rek ñoom am nañ ko te am gañ ko am la tolloog ñoom bañ ko amee da leen a neex te ñun ñi daanaka lu ñu am teewul ñuy séentu leneen ngir am ko te ñoom day seen alal liñ ci am lu muy néew néew maa ngi ciy gis ñu ci dimbali ñeneen ñoo xam ne amuñ ñoom même lu ñu am bi mu ko waxee nag daal di yedd ki nga xamante ne moom mooy baay ji lool wax jooju daal di koy dugg mu yedd ko mu ne ko sama doom day tey jii yedd nga ma ci àdduna jox nga ma bind boo xam ne duma ko fàtte ba mukk lii la ñuy wax nag naan xel puso la rek mag dina ko for gone dina ko for waaye na nga xam ne day bis ni ko tey jii ci lii nga ma wax danaa ci sukkandiku day ba lépp loo xamante ne am naa ko fas yéene naa di ko bokk ak ñoom ba tax na daanaka ba mu demaatee continuer defaral leen fa ñu dëkk ba mu baax lépp loo xamante ne it am na ko ci alal ak lu mën a doon mu leen cay sédd teg leen ci condition yu baax defal leen ba lépp loo xamante ne manqué woon nan ko rek continuer daal di leen koy defal ba pare nag góorgóorluwaat ci jaamu yàlla li ko rëccoon lépp muy góorgóorlu di ko dabaatal te lépp ki nga xamante ne moom mooy doom ji moo ko waral kon nag nan xam ne doomu aadama bi lépp loo xamante ne am na ko ak lu mën a doon bum ko xeeb mukk ndax bu koy xeeb am na ñoo xamante ne ñi ngi ko bëgg ne siiw te mënuñu koo am kon nag yow bul xool mukk ci àdduna ñi nga xam ne ñoo la tane yow ñi nga xamante ne yow yaa leen tane saa yu nekk boo leen di xool rek di nga bég te di nga sant yàlla te lépp loo am mu neex la waaye su fekkee da ngaa xeer ci àdduna lépp loo mën a am ci àdduna ak lu mën a doon du tax nga doylu ba mukk da ngay gën di yóotu àdduna rek jàpp naa ne leçon bi dina la yee ci sa àdduna King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku teex te na teex ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na ma